leen di nuyu ci turu daayira Ansar bi ñu àndal ñun nag dañ leen di gunge rek waaye ñoom membre fondateur yi ñu ngi fi section France am na kenn ku ci teew man yàlla dina def léeg-léeg ma dem foofu noonu section France bi li ñuy nas di ko liggéey yëpp maa ngi ci jot ndax dañ maa jël dugal ma ci seen groupe WhatsApp bi léegi ñoom ñu amoon yéene indi seen wàll seen àddiye ci gàmmu gi mbir mi nag ñu jaarale ko ci man soxna Maguette woo ma dénk ma ko pour mu mën a yegsi loolu moo waral tey jii ma ñëw ànd ak ñoom di ci jël kàddu mu am lu ñu dajale woon nag ne moom la ñuy joxe àddiye ci gàmmu gi ñu xaajoon ko ñaari pàcc benn bi ñu jëndee ko matériel bi ñu indi tegal leen ko pour dimbalee ko waa daara ji ci seen tool boobu noonu ñu yor te soxla matériel pour mun a liggéey ñu jëndal leen ay goutte à goutte ak matériel yi muy àndal pour mun a connecter goutte à goutte bi ak ay semences loolu mooy benn wàll bi loolu moo waral sëñ Abdou Latif mi teew fii ak Oustaz Serigne Samake El Hadj Mohamed nga xam ni moom ci responsable daara ji la bokk ñooñu loolu moo waral seen teewaay fii pour ñu jébbal ko sëriñ bi pour mu def ci ñaan ñu door leen ko mun a jébbal li ci des mu doon loo xam ni ñoom xeeb nañ ko lool waaye ñu barkeeloo ko rek ci gàmmu gi di wax sëriñ bi mu ñaanal leen bu déwénee lu ñu mënoon ren rek bu déwénee ñu mën lu ko ëpp comme dama leen doon gunge rek di leen di ubbil sëñ Mara mu ngi nii xam naa ni dañ koy jox kàddu gi rek moom mu wax mébétu daayira bi ak ni muy doxee. koy ñu ngi leen di nuyu di leen ziar gannaaw ba ñu baaloo ak ñëpp ñu ngi baaloo ak ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm toogaay bi yàlla bu mu doon suñu mujjub toogaay bépp aajo bu fi nit indi balaa nga fiy jóge mbala boo fi jógee yàlla na saafarawu képp ku amee jàngoro yàlla na ko yàlla saafara fi ñuy commencé rek moom mooy ne bu ñu waxee daayira bi dina baax tuuti bu fi ay nit dajee te xëy na am na ñu ko xam am na ñu ko xamul ñu dellu siwaat tuuti ñu présenté tuuti ci daayira bi xam nañ ne jot amul waaye dina permettre nit ñi ñu xam ci yenn yi duñ ko guddal waaye di ko présenté daayira al ansar lil ahlil kuntiyu ci ndigalul El Hadj Mambu lañ ko sos biñ ko sosee nag mu amoon Italie ŋànkoon ko ŋànk ko nag du ne moom moo ko moom yàlla dafa dogaloon ñun ñi yëngatu ci yu demee noonu te bokk fii ci kër gi te it li mbokk yi di wax rek te dara du hasard dara du hasard 2004 laa ñëw seet si baay bu ñëw ziar bay dem mu ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi Italie mu ne xamal ne yaa ñu fa teewal mu wax ma ko noonu ñu dem daayira bi sosu na ba ñoom ñuy dawal ay temps ci association yi naaru Njaasaan boobu gis ma ñu présenté ma ko mu ne ma waay yow li ngay defal nii te suñu waa kër xewle dinaa jël sa numéro ma dugal la ci ñu dugal ma ci ma mujjee ñëw ñu ba ma doon coordinateur ma jékki-jékki ma tëdd ba mu yàgg rek ma reetaan ma ne pourtant day bàyyi bu moom moo waxoon ne yaa ñu fa teewal xëy na yaa ñu fa teewal boobu moo diis di ma topp ba fii xëy na kenn bëggul jiitu mais nit ñi ñoo lay wax ne jiitul
mais mu am cellule Italie ak cellule France ñaari cellules yooyu nag ñoo ci am doole ba mën a réunion. am nañu ay Espagne defe naa am nañu benn Angleterre am nañu ay pàcc-pàcc même ci biir Afrique am nañ ci mais li ci ëpp doole ci diggante Italie la ak France. sëñ bi ñëw na fa le 4 mai bii passé ñu def conférence mais moom tamit gis na ni mu demee sant yàlla la parce que daayira yi fa am yëpp yi ci bëri fekk nañ fa parce que tamit bitim réew ñu ngi fay bëgg a def ñaar fukki at ak ñeent kon ñu ngi fay bëgg a yàgg tuuti yi commencé yëpp ci néeg lay commencé saalu jàmbur ñu koy yaatal mais ñun dañoo ñëw rek ne ñun soxla nañu benn tàkkusaan bi ñëw ñu am saal boo xamante ni téeméeri nit war naa mën a jël te bu fekkoonte ne nit ñi fa ñëw yëpp kenn ku ci nekk signé nga accès de présence yaakaar naa li fa nekkoon war naa mat téeméer mbaa mu teg ba sëriñ bi conseillé woon ne nañu fépp mën nay am waaye bu Italie bi conservé leen ko yàlla dogal na sax am na benn date ci recommandation yi mu joxoon boo xamante ne nii am nañ ci xalaat xëy na après bu ñu waxtaanee ak ñoom rek ba ñu jox ñu ci ndigal bi incha allah rabbi ñu commencé ci liggéey véhiculé ko ci gàttal daal daayira bi noonu la demee xëy na lépp lu nekk ci kër gi ñu ngi doon liggéey ak ñoom xëy na lii moom moo njëkk mais am na lu daan jaar ci Boubacar mooy bi daayira bi daara ji soxlaa ay bassan bi ñu xamee ne ndongo yaa nga fa ñu but ay dàll yu bëri ñu indi ko mais yooyu yëpp daara ji ñoom ñoo koy def ak fu mu mënti jaar daara ji moo koy def ñun nag lenn dong la ñu doon ñaan ñëpp mooy li ñu bokk képp ku xam koo xamante ne ni ca la bokk nga fexe mu jegeñ ñaan bi yëpp loolu la comme li ma sëriñ bi waxoon fu ma dem dinaa soññ taalibe yi tey gis naa mu koy def gis naa ay vidéo yu mu naan taalibe yi dem leen France wala ngeen dem Italie ngeen rallioo ci daara ji parce que mooy doole ñun tamit loolu la ñuy waxaat képp koo leen xam nee leen ko mu ñëw ci li ñu bokk incha allah rabbi ñu doxal ko lii nag bëri na bëriwul waaye li tax mu kontaan loo ñu mooy ñoom li ñu wax bul dëkk ci di ma may jox ma loo xamante ni ëllëg duma la soxla parce que lii ci loolu lay dellu te incha allah rabbi lii day doon benn premier lot incha allah rabbi deuxième lot dina ko fi fekk ci te en cas de nécessité incha allah rabbi troisième lot dina ko fi fekk ci incha allah rabbi leneen li ci des rek xëy na ñoom dinañ ci ñaan yàlla may ñu ci lu gën a kawe suñu njort sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp bu fekkente ne am na lu ci jub ñu santee ko borom bi bu it am na lu ci safaanu ñu xam ne matadi doomu aadama moo toll noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu ñëpp di jaar ñëpp di jégalu si kàddu yi du woon sax lu ñu nar ndax ñun moom yàlla baaxee na mu ne wu ñu wax mais dina am ñoo xamante ne peut-être bu ñu gisee te ñun nekk ñu extérieur dinañ ne waa kii moom lan moo ko ci boole moo tax ma ne woon naa leeral point boobu rek loolu moo tax ndax Boubacar Camara bi dafa ubbi woon benn groupe WhatsApp bu amoon doole mi Tabala Events ñu bokk ci ñun ñëpp du ci wax dëgg yàlla benn jour nag waxtaan bi tàng lool ma dugg ne daal ñun dañoo yaafus ndax waa extérieur lu muy rëy pour nga dégg fa daayira bu am njëriñ sax loolu amul ma ne ko loolu du dëgg du yoon nañu waxante dëgg ñun ay yaafus la ñun dañoo góorgóorluwul bu affaire débat bi xawoon tàng ci suuf Mohamed Touba jël ma ne ma sëñ man de li nga wax dafa dawloo sama yaram te wax dëgg yàlla touché na ma ne ko bu la touché nañu créé daayira dafa war a am foofu ngeen nekk Italie yéen bëri ngeen fa te ma ne ko groupe bi ñu fi nekk te nekk France Italie bëri na fa ñu commencé di coordonner at Boubacar Camara mii di ci wax ma gis ne man Tata Maguette moo ma jàngal depuis primaire mu doon suñu yaay doon ko am pas-pas koo xamante ne bul dara dañuy déggante bis mu ne bàyyi mii xam na si dara ñu woo ko waxtaan ak moom ndekete moom loolu moo yàgg a nekk rêve am nekk ci xolam mu poussé ñu may ñu fit nag dooleel lu ñu bëgg Tata Maguette lu ñu wax rek mu def te nag bu ma nee na Boubacar bu ma ci kenn tudd ñi ciy góorgóorlu di ci góorgóorlu ba ñëw ba si avancé ñëw ci ma alaaji expliqué ko mu kontaan ci lool mu ne ci saase laa leen di jox tur moom moo ñu jox turu daayira Ansaar boobu noonu am délégation bi ñëw ñu nag ñëw Boubacar ñu ñëw këram yendu fa mu doon yendu bu neex mu teral ñu wax dëgg yàlla defal ñu teraanga yu mag mu ne daayira bii nag dama ko jël sama biir xol wax dëgg yàlla depuis boobu nag man loolu moo ma ci boole donc moo tax ne man voyagé wu ma nekkuma foofu mais Tata Maguette tamit lépp luñ ci def kóllëre boobu la sàmm di ma ci woo Mohamed Touba ñoom Mara bis bu nekk maa ngi ci groupe bi te pourtant nekkuma extérieur donc moo taxoon ma ne xaaral ma leeral sinon nit ñi nañ gis te duñu xam lan moo waral loolu donc loolu kàddu yooyu rek laa leeral di jéggalu aussi xam ne mënuma wax aussi. alhamdulilahi rabbil alamin sant yàlla bu baax ala kulli xaalin ci cant goo xam ni
dañuy delloo sunu borom bi subhaanahu wa taala li mu moom ci jotaay bi ak bis bi ak mébét yoo xam ni yàgg naa am ci kër gi waaye dafa mel ni sunu borom bi mi ngi commencé wane ni mébét yooyu ak ñaan yooyu mi ngi yeggali mébét yi te mi ngi nangu ñaan yi ñu leen di nuyoo léegi Cheikh Al Becaye mi xam naa ni njaboot gi miin nañ ko waaye yow surtout yow Mara Kunta xam naa ni doo ko miin lool muy doom ci sëriñ bi di jëwriñu kër gi itam te di nit koo xamante si nii soxna Maguette Kunta mel ci kër gi di sunu mag moom mii itam sunu mag la waaye noonu la mel ci kër gi mooy ay nit lañ yoo xam ni dëgg rek la ñuy wër ndax kër gi loo ci gis ñu dugal ko ci te méngoowul ak dëgg du dëgg ndax kër gi këru dëgg la këru xaqiiqa la kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la soxna Maguette di œuvrer toujours ci xam-xam di œuvrer toujours ci liy delloo si waat sunuy ak yi ñu amoon démb moom mi itam loolu dañ ko ci ñaanal di ko ci sant bu baax ndax ci at yi mu am bi muy tabax jumaa di ko tabax fii kër baayam di ko tabax kër wajuram wu jigéen boobu amagul at yi mu am kon mu bokk ci ñi nga xam ne si ni xam nañ lan mooy ndonoli ndax ndonoli fii du alal du kër gu rafet ndax silaaxi duaaul mustajab wa shikkati wa taqwaaka kanzun fiihi wal ilmu maaliya loolu la Sidi Ahmed Al Becaye waxoon kon ñu ngi leen ziar si turu ki ngeen ziare si muy cheikh bu Sidi Muxtaar al Kunti di xalifatul am di tariqati al qadiriya waaye nag di xalifatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon ki wuutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci maana ci sifa ci melokaan ci mbokk tamate ko sëkk ayyadahu llah wa nasara yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla may ko fan wu gudd fan wu guddam woowee bokk ci kéemaanu fan wu gudd yi ñuy waxtaane te wa ma zalika ala allahi bi aziz ndax sunu borom subhanahu wa taala ku xam ni mu toll doo ko kokkali yàlla mooy ñaan ko lu impossible waaye li nga koy ñaan nga xam ni mën na ko te def na ko defati ko nga gëm li nga koy ñaan amal yaqin ni dana la ko may ndax bokk na ci alaamatul ijabati du'a li màndargay ñaan gu nangu mooy al muqinu ala ma tad'u nga am yaakaar am pas-pas ci li ngay ñaan ndax ki ngay ñaan wa aqrab ilaykum min hablil warid ki ngay ñaan moo la gën a jege yow li nga koy ñaanee ndax li nga koy ñaanee conscience boobu sunu borom subhanahu wa taala moo la ko gën a jege yéen ansaarul xaq nag di ahli kunti yi seen tur dafa am lu muy firi ndax ansaar xaq ahlul kunti yi bu nekk firi la nit nag boo taxawalee dara te nga tuddee ko tur te tur wa méngoo wut ak la ngay dund ca la nga taxawal bay boo nga bàyyi ko xam ne yaa ngi nax sa bopp te toog di yëy xeer ñu laaj la looy yëy nga ni man bon moo laay yëy sa bëñ moo cee xalaat damm waaye naxoo kenn sa bopp nga nax ndax ñi ma gis nga dajale leen tey ci saal bi xam naa ni ñu demee ak ansaar xaq ahlul kunti yi bu Europe waaye rawatina ak bu Italie nga xam ne fa la njëkk a sampoo muy alaaji bu mii di Boubacar Camara mi di Njega Kone mi di Moustapha Kunta mi ndax ñun sëriñ bi daf ñu waxloo ñuy ay taalibe ci kër gi te li ma professeur di wax moom mii du ma may jàmm guddi du ma may jàmm bëccëg wax ju gàtt bu xaw a am benn erreur wala jëf ju xaw a am benn erreur rek attaqué na ma te wax na dëgg te li may attaqué toujours daf naan ma ñun war nañoo def erreur waaye yow waroo def erreur kon toujours dañuy nekk di gëstu tolluwaayu kër gi ci yenn dérive yi ci am wala yenn safaan yi ci am ngir ñu mën koo teel a gàttandu moo tax bari na guddi
li ñuy selfe ci réseaux sociaux yi di xool yan dérive la xale yi di def waaye ansaarul xaq du bu Italie du bu France bi nga xam ne damaa bokk ci membre fondateur yi boo xamante si ni seen information dara réer na ma ci ñu gis ci moom mii taxawaayam gis ci taxawaayu Mouhamed Diadji waaye gis ci taxawaayu Boubacar Camara mii ak Njaga saa boo ubbee ansaarul xaq rek par force di nga si gis urgence bu Boubacar Camara yow nag nga ëpp ñu chance bi nga ñuy ëppalee mooy man li may sàkku yàlla dimbali la yow nga nekk ca te man gëmaguma ni nekk naa ci mooy nekk taalibe ndax kunta du pal du garaat gu ñuy takk sa jë du dara kunta melokaan la ak jikko ndax inna tawaadua min xisaalin muttaqi wa bihi taqiyu ila alim li yartaqi ñun kunte benn royukaay lañ am muy sallallahu alayhi wa sallam benn jubluwaay lañ am muy sallallahu alayhi wa sallam kenn moo tax ñu gën ñëpp kenn tax lu ñu war mu tuuti ci ñun kenn tax lu ñu xool mu tuuti ci ñun mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te amul leneen lu ñu war a teg suñu bët lu ëpp wala lu gën a yées wala lu ñuy xemmem lu dul dëgg googu nag boo ci nekkee ndax bu la yàlla joxee lu mu joxul kenn mooy boole laa ki nga xam ne neewoon na man maay doomi Abdullahi waaye maa gën ci nit ñi yàlla boole la ci deret jooju wa shuqa lahu min ismihi kay yujilluhu fa zul arshi mahmudu wa haza muhammadu yàlla moo sàkk Seydina Muhammad jële ko ci ay wajur yu tedd ci Adnaan ba ci Ismaïl ba ci Ibrahim kon askan boobu boo ci bokkee loo defati lu dul jàpp yàlla ak jaamu ko ak ragal ko ak wéetal ko ak melakaanu Seydina Muhammad wàcc nga yoon wa ndax bu dee wërsëg yàllaa koy joxe waaye innaka la ala xuluqin azim loolu nag mooy fas yéenee doon taalibe boobu nag le Cheikh Sidi Yaxya Kunta doon wax yal na yàlla yokk ay leeram daana wax naan kunta du sant kunta jikko la te jikko nag bu ci yar ak teggin ak oyof te yàlla rek tax jógee luñ la askanere si jikko ju baax dañ lay nax kon boo nekkee Italie di liggéeyal sa kër maam di liggéeyal sa bopp am melokaanu taalibe ba bëggoo ku la santale kunta sax ndax jàpp nga ni ab taalibe nga bu nekk ci waar wi di liggéey ñun loolu la ñuy ñaan yàlla toujours te yow nga nekk ca nag di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax di sant daayira ansaarul xaq bu Italie di sant bu France ndax bu France ba mu taxawee yàggut waaye ñi ngi gis activités yi nga xamante si nii ñoom moom la ñuy taxawal man mii dem naa fa bi ñuy sos daayira Paris mag ma fa fekk Italie def ngeen seen kemtalaay kàttan njëkk a taxawal seen première édition takkusaanu Seydina Muhammad yàlla dimbali ñu man ak magi rakki alaaji buumi di Hamza keroog teewe nañ ko ba suñu joon yàlla tey damay calculer weer yi ndax bëgg mu ñëwaat ndax xaalis bu bari ba ma fa jële ndax keroog ci tàkkusaan bi ñu may fekk ci hôtel ba matuwaay yëpp jëlal la hôtel jëlal la billet lépp waaye ma jàpp ni fa laay yem ba nga xam ne war naa xëy suba ñibbi ci sa ngoon enveloppe bañ ma jox xam naa ni faj na aajo moo tax toujours may yàkkamte rek ansaarul xaq bu Italie seen bis bi ñëwaat yàlla na leen ko yàlla fay ansaarul xaq bu France seen activités yi ñu commencé ci coordonnatrice soxna Maguette Kunta ak ñam ko séqal ñëpp ak njabootam ga fa nekk di doomam yi ak jarbaatam yi fa nekk yàlla na leen yàlla taxawu ba ñu def lu ëpp li Italie def te yëpp daal di dajaloo nekk ansaarul xaq bu ahlu kunti yu lii nag rëmz la ci taxawaayu kër gi rëmz mooy daayira pour lan lan mooy finalité daayira ndax dajale xaalis la pour togg ko ay ñam lekk ndax dajale xaalis la pour lan ndax pour mbumbaay la wala pour gën a rafet basin la wala daayira buñ koy wax moom mooy ay nit ñu wër dara dawaayir dañuy wër mooy li ñuy wër yàlla la ñuy wër li ñuy cotiser di ko tuddee hadiya di ko joxe dañ koy teg ci taabul yàlla te lu tekku ci taabul yàlla fan la war a dellu ci yàlla la war a dellu kon bu ngeen jëlee ay matériel agricole ak ay ndimbal
di ciblé daara Cheikh bu Mouhamed Kunta kon dafa mel ni kon yéen a ngi liggéeyal Cheikh bu Mouhamed Kunta di liggéeyal islam waaye liggéeyal islam boo gis rek am na tur ndax ku tudd mburu tudd dëkk looy def te amul tur mënoo koo identifier mënoo koo justifier bu ñu nee liggéeyal Cheikh bu Kunta rek liggéeyal Seydina Mouhamed a tax sallallahu alayhi wa sallam kon lii ngeen def di ko def sunuy daara nag ndax tey bu ngeen tànnoon sama daara bopp di Nuurul Huda wala ngeen tànn daara Cheikh Sid Cissé wala daara benn bu mënti doon day mel ni wàcc ngeen yoon ba toujours moo ko Abdou Latif mii daara ji ñun liñ naan lépp ñëpp lenn kenn ku ne nga ja moom mii nañu koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaayam ci daara ji lii itam bett na ma loolu li tax bett na ma mooy daara jooju dafa nekk sama préoccupation nekk sama yitte te yàlla mayeguma doole joo xamante si ni dinaa ci mën a participer ndax daara ji bu fayee la ñu buuna imam ca ndànk waxoon keroog bi ñu taxawalee jamaatul islamiyati l mutamassikati bi tariqati al qadiriya wa tastadiw bi anwaari xalifati Cheikh bu Mouhamed Kunta en 99 dafa ne am ngeen sas ndax tariqatul qadiriya ba ilaa yawmi din du fay tariqatul qadiriya du fay wa tastadiw bi anwaari xalifati Cheikh bu Mouhamed Kunta al mutamassikatu bil kitaab wa sunna kitaab ak sunna moom duñ fay waaye nag li gën a yéeme mooy da ngeen di niitu pour dund seen kitaab ak sunna ci leeru Cheikh bu Kunta kon bis bu daayira bi tasee rek leeru Cheikh bu Kunta moo fay te leeru Cheikh bu Kunta warta fay kon daara ji bis bu demee bañ ne daara Abdou Latif muy daara Cheikh bu Kunta ji tëj na ñun ahlul Kunta yi yëpp am gàcc ndokk nag alhamdulilah ba waa kër Cheikh bu Kunta di bàyyi xel daara ji ci imkaaniyaat yi nag ku ne xam na ne daara métti ndax moom mii dama koy yërëm lool na ma koy yërëmee mooy guddeem ak bëccaam ak ñëpp si daara ji te toujours dama koy wax sama rakk la waaye kuy liggéeyal kër gi la ci wàllu moom féete kon sëriñ baa ngi leen sant ci taxawaay woowu lool di ñaan nag kasarallahu amsalakum yàlla na yàlla bëril seeni moroom ci daayira yi ñu xam li leen war surtout ci daara alquran ji ba di ko def loolu moo doon kàddu yi di ñaan yàlla nañ ko teewee nag ni déwén di ziar alaaji Mamadou mi nga xam ni mooy président parent d'élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si daara Cheikh Mouhamed Kunta ji di ziar sama sëriñ sama professeur ndax mooy sama oustaz di oustaz Mouhamed Moustapha ndax doom la ci ñun waaye doom ji am yaakaar bu yaakaarul la te man li tax ma def ko sama oustaz mooy dafa nekk foo xam ne toujours moom laay rêvé muy Medinatul Munawwar moo tax mi ngi nii bëri na lu ma koy woo ñuy waxtaan ci ay masaayil kuy dem Medina ku ma xam ne boole naa ko moom te ku ma ko mës a booleel gën nga maa jàpp ci melokaanu Moustapha bi mu la wan di ziar ñoom Baye Yaxya ak oustaz Serigne Samake ak xale yi fi nekk yëpp nga xam ni daayira Ansaar ni mu toll seen xol moo tax ndax ñii li ma leen di gis bariwul ñii caaxaan taxu leen a jóg wala mbumbaay war a nangam waaye ni daayira Ahlul Kunti Ansaar mel ak ni ngeen leen ci boole ndax nekk Italie bokk ci ak ñàkk nekk Italie amul solo li am solo mooy bokk ci rek kon daayira bi yàlla na wër biir àdduna te dina ko wër ndax man mi dem Europe xam naa daayira bu nekk fu mu commencé ña tabax ay kër tabax ay juma tabax lu ne xam naa fu ñu commencé waaye maanaam nit ki sa objectif bu dëggoo ci yow rek tôt et tard incha allah un jour viendra di nga ko mës a atteindre yàlla na leen ko yàlla atteindre gàmmu gi yàlla nañ ci dem ak bisimilah rahmaani rahim yàlla defal ñu si lu kawe suñu njort ci nañ ko bëggee ak na ko sëriñ bi bëggee mu tombeek tawfiq ak suñu borom kon sëriñ bi loolu moo doon kàddu yi nga ñaanal leen ñu xaar tuuti sëriñ bi ubbi parce que waxoon naa ko Sine Maxtaar nee naa ko ku ne mën naa ñëw man ak Cheikh Al Bekaay mi ñu recevoir ko parce que su fekkoon ne si ni sëriñ bi wóoluwuñu luñ fi bàyyi te ki nga wóolu bàyyi ko sa gannaaw jaratul ñu lay sonal waaye nag dafa am loo xam da lay ëpp waaw maam ku ne mën naa ñëw délégation ministre presse yooyu mais daayira Ansaar Ahlul Kunti yi sëriñ bee ko moom kooku day joon sëriñ bi la war a jokkool ndax liñ leen yéene ñun suñu làmmiñ yi xeeb nañ ko ci kon ñuy ñaan rek ñu xaatu bu ñu julee tàkkusaan incha allah bala ngeen kii ñu profité dem sukk ci kanamu sëriñ bi mu tëfli leen ndax déwén mu gën a xéewale ci barke maamam